laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafili xatta uhibbahu nekk nit ki yaa ngi koy mën a observer di xam li mu am li fi yàlla mayeegu ko cofeel spécial. am na xeeti cofeel yoo xam ne nit ñi ngi koy amee ci nawaafilul xayr, jokk bokk, dimbali ku sonn, tasaare xam-xam, xettali ku doyadi, laaye biir nit, tabe ci nit ñi, maandu ci deri jàmbur yi, yëwan ci ñoom, di dem ba yàlla bëgg la bëgg goo xam ni mahabbatan xaasa la. mu ne nag fa ida ahbabtuhu bu ma soppee jaam bi cofeel googu man yàlla kuntu samaahu alladi yasmau biha, nee na damay daal di nekk noppam. loolu am na ay détail. wa basarahu alladi yubsiru biha, nee na ma nekk bëtam. wa yadahu allati yabtishu biha, nee na ma nekk loxom ba muy jàppe. wa rijlahu allati yamshi biha, nee na ma nekk tànkam ba muy doxe. fii nag bu fi nit ki yegsee la in saalani bu ma laajee la utiyannahu ma jox ko lam doon laaj. wala in istaazani su nee naa ko musal ci dara la uizannahu musal ko ci. kooku nag martaba la. su ca nit ki yeggee nag benn seconde xelam du ko rëcc mukk génn xalaat du dul yàlla. am na ku ci bind ni walaw xatarat lii fii siwaaka iradatun ala xaatiri yowman xakamtu bi riddati. benn instant su ma sama xel rëccee xalaat leneen lu dul yàlla ma yóbbu sama bopp ca kade ba atte sama bopp ni murtat naa.